sun borom ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi da ca tek wa rusulihi kon faslu ngi ab dog la fi rusuli ci nit ñi gëme yonante ya alayhim yalla dolé nek ci ñoom as-salatu doli teral wassalamu ak doli wolu dog bi kon fi ngay jànge ni nga war a gëme yonante yi imaanukum seenu gëm bi rusli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom suma bima topp ci la nga xam ne jaa'oo dikke nañu bihi ca moom min rabbihim tukkee ca seen boroom ñi ngay gëme yonante yi mooy da ngay gëm ne ay ndaw lañ yoo xam ne yàlla leen tànn yónni leen nga boole ca nag lañu andi ne moom lañu sun borom yónni nga gëm ni wax nañu dëgg loolee moom la leen yónni nga xam ne kon da ngay gëm ndaw li gëm lam ni moom la andi muy lañ ko yónni bu ko defee nag na nga waxoon ci sun borom ne boo ko dee gëm moom sun borom daa am ñaar fukki melay mat yu mënta ñàkk ci moom nga war koo saxal te nangu ko am ñaar fukki melay manque yu jomb ci moom am leen lu mën a am ci moom mën a ñàkk ci moom boo ñëwee fii ci yonante itam ku yàlla yónni ku ne day am yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom am yetti melo yu safaanoo yooya jomb ci ka yàlla yónni faaw am nag leen loo xam ne mën naa am ci ku yàlla yónni mën na caa ñàkk moom lay wax naa wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war fi xaqihi moo ci seen àq sidxun dëggal amaanatun ak kóolute wa tabliquhumoo ak seenuk jottali ku yàlla yónni ku ne yetti melo yi mënta ñàkk ci moom faaw dëgg rek lay wax du wax mukk lu amut faaw mu sàmm wóolu ko yàlla wóolu ba du def mukk lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib ba ko ñetteel mooy faaw mu jottali lañu ko jottali loo du ci yokk dara du ci wàññi dara yetti melo yi moo tudd as-sidqu al amaanatu at tabliigu seeni safaan nag mooy jomb ci yonante yi mooy wakasibun fen xiyaanatun ak wor kitmaanun ak nëbbu xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom yonante yi ad dayaanu fayaa kon bu mbaa nga ne fayee kat ba ay li mu ci nam istaxaalat jomb na aljamihu mboole ñett yooyu fi rusuli ci yonante ya fa ku nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay nee na ku yàlla yónni ku ne jomb na ci moom muy wax lu amut benn jomb na ci moom mu war yàlla ba def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib ndax yàlla ci boppam muurul bàyyi ko mu yónni muy def lu araam mbaa lu ñu sib ndax ndegam da koy yónni fu mu aw ñu jàppe ko aw yoon kon du ko seetaan ba muy jàdd yoon wa lu mu néew néew di ko ñetteel nag mooy nëbb dara ci la ko yàlla yónni loolu benn yonent du ko def faaw rek mu jottali lañ ko yónni mu neex mu naqari yettame lay jomb boo ko dee tudd da ngay wax alkazibu alxiyaanatu alkitmaanu fa daaneel way wa nag fa kun musalliyan alayhim ya rajul maanaam dee leen ñaanal ñoom yonante yi yàlla saxoo leen a dolli teraanga ak jàmm wa jaw wisan na nga daganal maa la nga xam ne laa yu waddi du àggale laa yu addi mooy cosaan min xaradin ci gépp xaradu mooy loo xam ne aw melolawu faaw ci jëmm lay taq waaye mënta beru di xam nga ni xiif wala mar wala sonn wala noppalu wala rafet wala ñaaw yépp ay melo la yoo xam ne day taq ci jëmm rek waaye mënta beru fee ne léegi nga jàkkaarloog moom yooyu moo tudd xarad lil xay bi jëm ci ayub fi xaqil mala ci aqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat in lam yakun ndéem nekkul moom tawat ja mu nafiran di aji foñloo nit ñi maanaam di aji dawloo nit ña misla jusaamin kem ngaana wa barasin ak siti fal kullu képp minhum ci ñoom du ixtiraamin boroomu ormal la gannaaw bam la waxee yett melo ya sax ci ku yàlla yónni ku ne ak yett melo ya jomb ci ku yàlla yónni ku ne mu tegal la ci loo xam ne mën naa am nag ci ku yàlla yónni te loolu mooy lépp luy gaar doomi aadama yi ci des nit ki xiif ak mar sonn ak noppalu tawat ak wér muy wéy di wéy rek yooyu yëpp ni muy gaare nitu kese dana ko di gaare ka yàlla yónni ndax sax ka yàlla yónni balaa gën a mat dëgg-dëgg la ko yàlla yónni mooy mu dem ba tollu nit ñi maaseeg ñoom ñu xam ne kii ab royukaay la waaye bu melee ni malaaka rek du lekk du naan
lii dal doomi aadama du ko dal doomi aadama yi dañu daal lay ne ah ki yàlla yónni kat du suñu moroom mënuñu li mu man waaye nag bu wàcc ba tolloo ñoom yem ak ñoom ci yooyu yëpp rek daal di xam ne kon loola mooy gën gaa mati ab yonante moo tax sunu yonante bi li muy màgg-màgg yi bare ci mel noonu booy jàng ay jaar-jaaram ak alxuraan da koy indi bu baax a baax tawat ji nag moom bu dee tawat ji tax ñi daw yonante ba yàlla du ko teg mukk loolu du mën a ànd ak woote ñu wuy si la li ngaa naag siti yàlla du ko teg mukk ab yonante moo tax mu ne yàlla ormal na leen ci yi demee noonu ba du leen laal amal bu yooxu daal xeeti jaay yi wa shiraaw ak jënd wa nikaax ak takk soxna wan xawuxa ak lu mel ne ñoom min kulima ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko fala yasiduhum du leen dolli siwal ujóori nday ay yool la dal karimi fa aji tedd ja ak akrami ka gën a tedd ashakuri kadib santa kon ba kadib sante kat ab yonante nag bu dee def lu dagan mel ne jaay ak jënd ak takk soxna yu demee noonu loola moom da ko yokk sax tuyaaba ndax xam nga ab yonante bu jaayee ca la ñuy xamee ne noonee mu jaayee noonu la ñu war a jaayee bu jëndee noona bu takkee soxna noona mboolem xeeti jaar-jaaram rek royukaay la bu yàlla yónni ñu war koo roy kon nag ku wanew yoon ku ne yàlla fay la tuyaaba yi wane aw yoon moo tax mu naa seenu jaay ak seenu jënd ak seen takk soxna yu mel ne yooyu day yokk seen tuyaaba ak seen daraja fa seen borom bi nga xam ne loo def lu mu néew néew mu faye la ko lu bare bari moo tax ñu naan yàlla shakoor la ab santekat la amma dalilu ndaal tegtal ba ala sidqihi moo ci seenu dëggal wa mu'jizatun ay kiimtaan lay doon anzala yoo xam ne wàcce na leen aljalilu aji màgg ja makaana qawlillahi ci barabub wax yàlla màgg na ne woon sadaqa dëggal na xabdiya sama jaam bi daa bii fii maa ca la nga xam ne saxaa jëf na ko aw na taqa wala mu tudd ko mooy rek wala mu wax ko daa wax ne nag li ñuy xàmmee ne yonante yi wax nañu dëgg yàlla leen yónni mooy yàlla mi leen may ay kiimtaan ba tax ñu gëm leen bu fekkoon ne du ñu woon ay ndawam du leen may ay kiimtaan yu tax ñu gëm leen da leen di gàccaayal ñu weddi leen toroxal leen ab yonante bu dee woote yonante li ci ëpp ñamu taseel jamono dañ koy wax ne ko defal nangam nu gëm la yàlla mi koy dëgëral nag ba mu def loolee nag ba tax ñu gëm ko ca la ñuy xamee ne kon yàllaa ko yónni moo tax kon kiimtaan yi yàlla may yonante yi ba tax ñu gëm leen daa wecci suñu borom ne woon kooku kat sama jaam la lu mu wax maa ko waxloo lu mu jëf maa ko jëfloo waxadatu rusuli li mu yonante ji mu ñett la su ma yaaw topp fukk ba adahuma yooyu nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar muhmalu siinin lu ñu neenal siin maanaam rek siin bu ñu tombut lañ jublu ci lu ñu neenal siin fa yan na nga wattu dafa am ñu yàlla wax yu ba noppi ne leen jot li leen ko moom la ñuy tuddee almursaloona am ñoo xam ne yàlla wax yu na leen xamal leen yoon waaye joxu leen digalul jottali ñooñu mooy al ambiyaawu mu ne nag ñu yàlla wax yu ba noppi wax leen jottali war nañoo mat li mu jaysun jiim gi ñett la yaa gi fukk la siin soow si ñetti téeméer la kon nag ñu yàlla yónni ni leen ngeen jottali ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett amma jamihul ambiyaa'i ndaal mbooleem ñañu soloo war rusuli ak yonante ya faqakadun téeméer lañu ak ñaar fukk ak ñeent minal uloofi ci ay junni yaa rajulan yow waay alayhimoo yal na doolee nekk ci ñoom aska salaatillahi gën jaa selli teralu yàlla maxa salaamihi ànd ak dooli wóoloom bila tanaahin ci lu dul daytal maanaam ci lu amul fu mu yem daa wax ne nag ñu yàlla xamal aw yoon waaye néew leen ngeen jot li kenn ñoom ñoo bari ndax boo leen booleeg
mursaloon yi nga weesu léegi mooy ñu am digal jottali daañu mat 124 000 te seetlu nga ne ñi ci am digal jottali rek mooy 313 yi ñett téeméer fukk ñett mu ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ju sax faw bañ am fu mu yem